5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. njiital Pastef Ousmane Sonko Sénégalais yi ñu ngi koy gën a bëgg saa bu nekk rek ñu koy gis ci ay nataal ak ay vidéo Sénégalais yi di ko gën a jublu di ko gën a sopp moom mii di njiital Pastef di président Ousmane Sonko. dañuy gis saa bu nekk rek Sénégalais yi di ko gën a jublu dem sax ba koy jox ay addiya loolu nag nekk loo xam ne daal kenn mësul gis kenn kuy politique koo xam ne ni ñu ko bëggee nii bëggee nañ ko. muy góor di jigéen mag di ndaw ñëpp ko bëgg moom mii di Seydina Ousmane Sonko. moom daal ma nga wéyal ay tournéem daal di ko amal fu mu dem rek sénégalais yi génn moo xam xale la moo xam mag la moo xam góor yi jigéen ñëpp ay génn di wane ak mbégte boo xam ne am nañ ko ci ki nga xam ne moo di président Sonko. loolu nag nekk loo xam ne day wane ne moom mi daal Sénégal moo ko ñor moo tax sénégalais yi bëgg ko ba ko wax Ousmane Sonko loo xam ne waroo ko wax rek ñu dal sa kaw. loolee nag nekk loo xam ne yàlla moo ko may ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. ku yàlla may nag yàlla may na la waaye tamit ku yàlla xañ na la kon ku yàlla may na nga ko sante yàlla. moom mii nag jàpp naa ne daal ma ngay sant yàlla ci la ko yàlla may muy yàlla daf ko may bayre may ko loo xam ne daal mosu ko may benn politicien moom mii di Ousmane Sonko. loolu nag kenn mënul wax daal nekkul lu dul mayu yàlla parce que mbooloo mu toll nii daal jublu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekkul lenn lu dul mayu yàlla. ku ko nangu ak ku ko nanguwul na xam ne yàlla mooy maye tamit yàlla mooy xañee. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi di ko aimé jaa ngeen jëf ci topp gi ak safa gi ak namoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.